jox ma numéro. pour lan ma woo ko. jaru ko xale bu góor bi fi lay añee tey sama kër gii. maa la ko wax. mbaa añ nga ba suur. si añ na añ bi neex na trop. kii dafa lekk dara kii lekkul dara. kii dafa mel ni bëggul lekk. gisoo sànq ni mu doon tibb muy tibb ay tibb yu tuuti. xanaa li mu togg neexu la. si añ na añ bi neex na trop. yow man dafa mel ni bëggoo lekk. ma am lekkal ci fruit bi bokk. non baax na ba ci kanam. yow nag wuy ma doo lekk footballeur day lekk de day lekk parce que seen entraînement yi ngeen di def dafa métti. da ngeen di lekk gu baax di lekk ci fruit yi dafa am vitamine. te man xam nga man j'adore les footballeurs ndax man xam naa ne su bu may am jëkkër moom footballeur moo may takk moom. loolu moom yàgg na kaa wow. mais des na ci yow. loo bëgg wax foofu. soo bëggee ma takk la. ñëw góor gi ñëw Pape yow yow ndaalaa sopp na xoolal kër gi del dugg di rentrer nu mu la neexee fii daal sens interdit du yow bokkoo ci. neex na ba pare. dëgg neexul de fii de loo fi waxul du fi am yow sax ban club nga bokk. NGB. may NGB club bu Europe bi fële Italie. non. kon xanaa bu nekk France bi la. non. ok xam nga fan la Angleterre mooy fa ñoom El Hadj Diouf nekk ak Henri Camara Angleterre. wax nga dëgg. non NGB Sénégal fii. Sénégal bon. ñaari tali. loolu moom xanaa tubaab yee ko fi indi. non Sénégal léegi de ligue professionnelle la fi am. ok maanaam joueurs yu nekk première division ak deuxième division ay licence professionnelle la ñuy am ay professionnel lañ. loolu yeex na fee am moom loolu moom baax na moom ngeen mën a jege seen parents yi sax bu ngeen leen namee dem seeti leen loolu moom baax na yow looy fayeeku sax. ñun nag sunu salaire day varier entre 100 000 150 000 ba 200 000. may 150 000 euros. yow ñi ay millions la ñuy fayeeku. may ay footballeur professionnel lañ. man a gërëmal sa yaay lay santal say waajur yow mii. samay liggéey na. bàyyi tooñ xéewal nga de. yàlla bu la naree nàkk day fekk benn footballeur bu coofee bu mel ni kii mu indil la ko rek. xool ay seconde mu faj say soxla ay may man sa bayra bi may ma ci. 150 000 euros. non CFA. mu ne. 150 000 CFA. accident de travail. CFA de baax na de baax na mën na jënd ay caleçon mën na jënd comme yi ngeen di jënd rek seen dàll yooyu ak seen kawas yi wala ngeen luy seen benn pukkus bu ndaw. non man appartement laa yor ñun ay appartement la ñu yor fële meublé am écran plat ci biir. dama ko fàtte woon xale bu góor bi nga yoreel xaas bi nee na nga fay ko te tegtal naa ko sa kër dina ñëw jël si xaas bi. lu tax nga di ko tegtal sama kër. lu tax duma ko fi tegtal. fan laay jëlee lu ma ko fay damaa yore 25 000. yow doo sant yàlla am nga footballeur bi du ko fay 25 000 doom dina la ko fayal sa footballeur bu ñaawal bi. duñ naan ataaya. nee naa la gaz bi moo jeex wala déggoo. téeméer a ngi ne jënd këriñ. man maa jënd këriñ man. nga jënd këriñ. moom du jënd këriñ yow yaay jënd këriñ boo eggee seen kër. ngeen booleel seen ànd cuuraay garabu saytaan wala garabu cat yow moom cat dugg na la ba pare. yow na ngaa joxe dara bay naan boisson énergique. moo ma jaaxal doo xam ci osé. duñ naan ataaya. mënuñu koo naan dañuy dee. jógal. ok ñu def noonu ba fan yi dégg taxawal. dugg bee génn ba loolu xam mën na ñàkk man damay voyage pour 6 mois wala 1 an. ah bon. waaw. te ñooy ànd ñu ñaar. mais duñu yeggale caay. gaz bi moo jeex. yow daal comment yàgg na. dafa am yenn façon nit yoo xam ne bu ko indi sama appartement dégg nga dama la ko waxee. yow boo indi sama kër doo ko segg. may nit daan lañ koy seggee mel ni café saaf dama koo xamee woon nii. oui ma. allo maman benn paquet singom olive. comme bii mooy sama premier contrat football professionnel xaalis bu ma lay yónnee bëgg naa nga sëdd si sama ñoom Badiane sama ñoom nijaay ngeen ñaanal ma ndaxte fi moom dafa xaw a tar si d'accord non fàttewu ma maa ngi nii ci boutique bi di jënd ravitaillement si dinaa la ko yónnee fàttewu ma incha allah amul benn problème maman d'accord maman
dama ko fàtte woon sax fii laay toog. te yow des na sama 10 000 francs nag ma ko jox damay dem te ci laay jël taxi. ñaari salaamaaleykum doo ko laal. dangay wax rek. waaw yow daal man mi def 15 000 francs ba nga indi ma koo xam ne xaw ma lu mu doon yow lii lan la yow waxatuma ngay wax toppal fi waaye damay tëdd fii xoolal. billaay di nga ma jox sama 10 000 francs may ndax damay ñibbi te ci laay jël taxi yéen a koy def fexe ko ah doo ma ko jox. joxuma la dara. di nga xam ni wuyu bàndee daal yow daal may bàndi woo.